asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróom-ñetti fan ci Shaabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanuk bis bi yow sama borom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma baal yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen ragal yàlla seen boroom te ngeen julli seen waxtu juróom te ngeen woor seen weeru koor te ngeen joxe seen asakay alal te ngeen topp seeni njiit kon di ngeen tàbbi àjjanay seen boroom xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqullaha rabbakum wa sallu xamsakum wa suumoo shahrakum wa addu zakata amwalikum wa atiu daa amrikum tadxulu jannata rabbikum rawahu tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h15 juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak juróom tisbaar 13h48 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett timis 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent gee 20h25 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili di soo 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin